ko dañu xamné julli jotna wala sax bu doon té xamnañ ni julli jotna ba ku nekk mëna julli ay julli dañu wara dégg wote ak suñu borom mo dañu wara dégg noddu wi ndax julli ñi dajalo julli moy lañ diglé mu né kon su boba fardu kifaya lé fardu kifaya nak moy lo xamné bu ko kenn défé rek ñi ci dess ñep wacc na leen waye su ko kenn defut ñeppay am bakkar jama'atun tatlubu ghayraha walaw fi safarin sunna laha fiha fi ma rawu bu fekke mbolo la mo xamne nak dañoo dajé xamne nekkuñu ci biir yaaka waye dañoo nekk ak mbolo rek té bëggona waxtu yi yott ñu xamne buñu noddé ñeneen mën nañ ko dégg ñew jox ci julli gi ñoña mom néne sunnal nañ ko ci ñoo kon fofu du forso ñu noddu du fardu kifaya waye ñu sunnal la rek buñu ko défé baxna buñu ko déful tam leen wañi dara summa liman fi safarin lañ yapp lañ yapp fali ci waaw fazal aw jamaa'atun nurid ko xamne itam dafa nek ci tukki nek di mom kesse gisut kenn yaakaar fenn mbolo waye mu ngi ne and mom kesse neena koku itam sopp nañ ci mom muy nodd xam nga wax nañ ni serign bi diir muy nek ci tukki bi waxtu mu julli mu ne jekk mu koy julli noddal nako boba mom gëré nek waye dina noddo ngir rek yëkëti kaddu suñu borom ba lepp li wara jëk xamna yalla rek fi nek wali ci wax ci daay habla bi waqti wali nisaay harramu man yurti lu dul waxtu suba itam noddo lu dul noddo waxtu suba dañoo diglé nga def ko ci biir waxtu ba waxtu suba rek lañu mayé da noddu noddu fekk na waxtu bi jotagul waye budul waxtu gogo ci star tak centimètre bi bala nga ka sañu noddu day fekk waxtu wa tabbi waxtu wa ñap ay suba mom ding ko noddu 5h du matin te fekk na bobu waxtu bi fa ñap jotagul mu ne fim harame nak moy ci jigen mom neena mufti ge neenañu haram na mu noddu wa kayhu li salat an-nafl wa lil lati fatat kama fi an-nawqi mu ne nak fit nañ nit di noddal julik na fi la naal da kenn ko nodda ba tay julli wo xamne ni dara faat moy julli wo xamne dang koy fay di fay julli ci bako la nodda fofu itam dañ koy dagati amma jama'atu lati lam yut lam yut lam fi khawri falahum lam yundal bu fekke mbolo la mo xamne nak ñom dañoo bokk faat nga xamne xeyna lañ teggoon ñom la añ su boba bu fekke dañuy jublo yaatal bu boba mu ne sopp nañ ko ci ñom bi sharti in lam yatawaqqaf sama i'lamu ghayrihim bihi fanyama te bo bayna dañ koy defé ngir man dara dal waxtu julli li ñi waji def waye su fekke ñeneen mën nañ ko dégg dañ leen koy ayé ndax su boba koko mën ñeneen mën nañ ko dégg yaakar na waxtu benen lañuy noddal te fekke boba ñom dañuy fay rek wa nadabu hikayatal azani lisami'i lo bila tawat sop nañ nak neena nit ki buñuy noddu sune Allahu akbar yow nga ne Allahu akbar mu ne Allahu akbar nga waxe salam akbar fofa dina wax ci suuf ni ashhadu an la ilaha illallah fofi dañu sopp na topat ko ni ashhadu an la ilaha illallah mu xati ñaara bi won nga waxa ko mu wax ashhadu anna muhammadar rasulullah nga wax ko ko ba mu wat nga ba mu lolu moy liki yi noddu di wax nga diko waxat fanak lil muntaha shahadatayn أولا تسمية غير الإنجاز بوبا بو فك يكتي نانا دا دي واخ اشهد ان لا اله الا الله تي كاو بوبا ام دا يين كاد يو خامن نغ وارا واخ دمل نيكي بني اشهد ان لا اله الا الله تنال واخ رضيت بالله ربا وبذلك دينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا مو واخ اشهد ان محمد رسول الله اله مرحبا بالصلاة وأهلا وسهلا بو وحي هيا على الصلاة ملك وعقم هيا على الصلاة ومهن بقائل لحنا أمرك يوم بني أشعر أن محمد رسول الله دوح مرحبا بحبيبي وقربة حني سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم بو وحي هيا على الفلاح دوح لا حول ولا قوة إلا لله العلي العظيم سواخي الصلاة خير من النوم جاهني صدقت وبرزت وبرزت وأحسنت سواخي سلمة بدانا لك لا إله إلا الله موجب سوبا أمنا نيان بوشي ورطوك اللهم الحمد
register shahada da tam di sadaqa din nafi' am ñaan la bu xaw gudd bo xamne señ soxé bu indi ko ci téré ko tu ay bi jar na gëss ngir yewu lu bari ci nek wanna da go istiqbal may yu'azzinu illa li istisma'in kama qad bayyana sopp nañ kay noddu itam mu jublu qibla moy la gën waye su fekke nak da fay gis na ne bu jublu qibla rawati na ci yamana bi nga xamne micro amul won su boba man na noddu ci qibla ga bu ko sobe dal di wëlbeeti ko ci benen walu noddu fa wala bu tolle ci hayya ala salaay mu wëndel bopam gis ñeneen mëna deg ndax boba dañuy top ngelaw li rek كفيت مرتفعين ذي طهري وقائم لأجل حضري نقول كو خامني باتا بودي كاويول سو بوبا نوني لاي مانا داف غير فخه مانا جوتال جوتال لاخا وجوز اذان اعمى وكذا تعدد المؤذنين اذا مون داغال نان نان باتاي كوم كومبا دي نود وانيو دار كو خامني سبا جزا يالله دا بدي سن bolé itam ay noddu kat lolou dañ lañ ko gis léla ci jakkay rawat ni jakkay jëlé oustad daw dañ jité moy noddu kat ya dajalo nga gis lu mat ñett nit ñu waxtu jot ñom ñepp ñu bokku noddando waye fofu itam amna ay charte xamna dañuy bañu gëna gudd nga suñu wëyé dé buntu bi dafa xawa gudd dañuy gëna xoss ci atté yoyu kon dañ ci dikkat inshallah ci guddaji ñu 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 yaatal ko inshallah sandé bu ko lañu tégg réyoo